borom bayt ba wax na ni bare na ku wattu di tari rek bare na koo xam ne texte boo ko wax mokkal na ko waaye lu dul loola xamu ko Cheikh El Hadj Omar ni waaw ndax itam mokkal texte rek doyul analyse ya nga xam ni moom la texte bi laaj ngay nattale jamono tànk ak tànk bët ak bët nopp ak nopp enquête ya nga war a def ba ngay jël benn décision boo xam ni wóor na la ni le Cheikh El Hadj Malick waxoon dana la ca dal mooy benn bés muy wax di wax ba mujj mu ni nit ñi maa ngi leen di xamal ni lii ma wax ak yéen li ma fonk yonent bi ngeen fonk ko yëpp bu agsi woon du ma noppi waaw fekk na booba li ma wax conviction intime la ca te lépp nag soo ci amee conviction intime nag boo dee wax bu yonent ñëwoon it doo noppi waaw moom la Cheikh El Hadj Omar wax ni nag bala nga génne dara na fekk nga am kattanu seet ñi wax ñëpp ak li ñu wax ak lëng ca génneeg lu jamono laaj ak lu nit ñi melat na nga koy appliquer yooyu yëpp daf ko laaj waaw waaye wax ñu rek nga ni bëj ci téere waaw dañuy bëj ci téere rek ni téere bi nangam la ma waxoon gouverneur du Sénégal ca Ndar bi may bëgg def pose première pierre u jàkk Cheikh Al Khalifa ci Tivaouane dama dem ca mu ni ma texte yëpp contre nañu sa jàkk ji ma ne ko gis nga yow gouverneur du Sénégal lañ la wax laajuma la lu contre jàkk ak lu ko contrôle dama lay laaj ndax plan yi nga jox travaux publics approuvé nañu ko wala approuvé wuñ ko foofu nga nu féeti waaye fi ci des noo fa féeti suñu bopp waaw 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 loolu moo tax Cheikh El Hadj Omar wax ni ñun ñeenti école am na bu Malik bu Hanafi bu Hanbali bu Shafii nee na ñeent yooyu benn rek lañ ci am ñun ñëpp Maliki yoon lañu or nee na ñetti téeméeri école ak juróom benn fukk am na ci l'islam te yëpp valable te ñun ñeent lañ ci xam te benn lañ ci am yi ci des sax jànguñu leen xamuñu leen kii la yow nag da nga war toog rek nag da nga war toog rek nag ñetti téeméeri école ak juróom benn fukk ñeent nga ci xam ñeent ñi ngi ci xam benn rek nga ci bokk benn bi nga ci bokk atte yi ñu wax yëpp xamuloo ñi ko wax ñan la kii la nag boo lëjalee nit ñi da nga leen bëgg lëjal rek nag waaw waaw